premier tour xaalis gàccem nga des tëmbul yaama Masamba jur anta premier tour xaalis gàccem nga des tëmbul yaama Masamba jur anta premier tour xaalis. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna di nuyoo di ñëwaat di nuyoo rek di dugg ci biir koñ yi dugg ci biir Baxdaad bi dugg ci biir Géejawaay Pikine Parcelles dugg fépp laay dugg di lijjanti gars yi te nag ma ñëw seet si ndaanaan boo xamante ne nii kenn du ko nattable mën a tëgg ànd ak famem ànd ak ay magam rakkam ñu ànd bokk ndey ak baay nekk fii di tëgg lu neex ñëpp xam ko muy Ass def fi benn affaire barki Debbo Ndiaye ñëpp kontaan waa koñ bi bëggee ñëpp bëggee mu ambiance ndeysaan moom lañ seet si tey fekk ko këram mu ni ma nan dem studio ñu ñëw studio fii képp koo xamante ne liggéeykat nga nag da ngay ñëw ci studio yi di toog di liggéey di xalaat donc mu def benn single bu garaaw bu rafet bu neex génn nag mais clip bi génnagul mi ngi ci clip bi di ko filmer di ko togg léegi nag ñu ñëw seet si ko mu ànd ak ay frère am ñëpp ñëw ñu ni toog donc ñu war fas yéene waxtaan ak moom ci aar ci Sénégal ak aar bi léegi dafa xaw a metti loo ci bëgg a wax ñu yóbbu la police aar bi da ngay bëgg a wax sax benn affaire ñu bëgg la yóbbu police man sax dama bàyyi affaire yi man léegi nekk caméraman nekk journaliste une bonne fois pour tout léegi ma ñëw seet si ko nag donc di nuyu diaspora bi ngeen ànd ak Tacko TV ngeen ñuy seetaan da leen ñu seetaan di abonné affaire yi day neex day béggee ñu ànd ak Ass nag ndaanaan bu mag bi moom mi ngi nii toog léegi balaa may jàll ci moom dama koy nuyu mu présenté wu béggee. asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum Sénégal laay maa ngi lay nuyu di la ziar dëgg la di nuyu Sénégalais yëpp di la fay di sant yàlla julli ci yonent bi di sant sama ñaari waajur di gërëm bu baax Sëñ Abdou Karim Mbacke naa maam oo fay sama yaakaar ja nga xam ne mënumaa toog fenn te nuyu ma ko ziar ko di ziar Sëñ Baara Mbacke di nuyu sama rakk yi ma àndal jëleen Biram Assane Ndeye Ba naay sëñ Cheikh Diop maa ngi di bëgg bu baax waaw di nuyu àdduna bi yëpp nag di nuyu tamit sama mbokk artistes yëpp waaw ñu ñëwoon mu ñu noonu présenté wu na Ass présenté wu na doon daanaan nag ndeysaan ku ne xam na ni bu téye galañ rek nga xam ni ndaanaan téye na galañ foru ko nag da ko doon ba pare jàngi ko maîtriser ko mbir nag boo ci nekkee fexe koo maîtriser lu la ci laaj nga mën koo tontu bu ñu tegee affaire yi nga mën a doxal mu neex ñëpp dégg la waaw Ass groupe bi moom nu mu tudd groupe bi waaw groupe bi étoile ngéwél la tudd étoile ngéwél étoile ngéwél ku xalaat loolu maa ko xalaat waaw étoile moom ñëpp xam nañ ni moom ci kaw jaww ji lay ne ni deng rek sa guddi mu taxaw yow yaa xalaat loolu maa xalaat loolu li tax ma xalaat ko mooy waaw dama gis suñu papa Youssou Ndour waaw def super étoile te super étoile dañuy musique te man xam naa ni damay musique moo tax ma def étoile ngéwél waaw Ass ku ko déglu tamit xam ni musique kat la même bu tegee sabar sans clavier sans dara sans guitare day musique ci biir sabar yi te boo xoolee clavier ak yooyu yëpp ci biir sabar yi la jógee note yi benn la rek note yi benn la ndax boo xoolee mbëng-mbëng cool ndeer tunga ni gorog mbabas gorog yéegal yooyu yëpp daanaka ci instrument yi la rek benn la 7 note la affaire yi 7 la waaw juróom-ñaari note la mais tey sabar dama gis ni ñu si bëri tey dañuy teg sabar mais pour ñu tëgg normal sa xol day daal di jeex loolu nag am na ñoo xam ne xaw ma ay comédien lañ leen di tuddee xaw ma ay bëlefekat xaw ma ay ñu xamul dara loolu lan mooy problème bi. waa xam nga lu ñor tàbbeeg lu ñu gësam du benn ak ay dëgg mbir boo ciy dugg da nga koy jàng waaw maanaam art bi ñu def nii dëgg la kenn ku ne xam na sama papa nat ko di ñëngi dëgg la moom ni mu def ci art ak ni mu mel ci art ku ne xam na ko ñun dañoo judd nekk xale mu tàggat ñu ci dëgg la ba ñu xaw a màgg tuuti am ay 12 ans 13 ans mu boole ñoog suñu mag maam Sall ndam si yàlla si maam Sall moo maa ngi dégg kooku waaw wax nan ma ci moom nee nan ma kooku moo leen gënoon garaaw yéen non si moog Serif Gueye la woon loolu waaw yaa gën a maam daanaka Papa Ndiaye Coppet daanaka sax Serif Sam moo Thiam ko wax Pape Dabo Moussa Mbaye dégg nga loolu ñoo doon ànd waaw xam nga ba yàlla def mu génne àdduna boole ñu suñu chef suñu mag mu mottali ñu waaw xam nga ñu gën a gimbi tamit dem ak suñu bopp xam nga dem ak suñu expérience te perte gu ñu dara waaw xam nga ba ni yàlla defee ñu dem ba yegg si fii mais mbir daal boo ciy dugg dëgg la na nga ko jàng ba mën ko waaw mbir boo ciy dugg waaw internet jàng yéen a ba ko mën dégg yéen a ko dégg mbir tëggkat yi ak comédiens yeeg bëlefe maan yi ñun kenn mënuñoo nax Mukk ci parce que àddina. ñun danoo wër dem nañ fu ne
mais damaa bëgg booy def dara nga maîtriser ko boo ko maîtriser rek après doo sonn aasa ngi nii ku ko dégg xam ni ba pare xam ni mën na tëgg ba pare maîtriser ko ay rakkam waxi noppi as ma gis ni yéen bu gars yi di tëgg yéen du ngeen teg clavier du ngeen teg batterie du ngeen teg guitare mais sabar kese mais gam bi muy am daanaka sax mooy gën a neex bu ma tegee clavier instrument yi waaw loolu jàng la rek dëgg la ñun bu nu gëmoon sax di tëgg dëgg la ñii di tëgg fii yëpp ma maase ak ñoom génération maay seen bàyyi xam nañ li may wax bu baax dëgg la barki Seydina Mouhamed dëgg la xam nga dafa am benn affaire bu am waaw. mooy kuyut buzz ak kuyut carrière du ñu benn dëgg la ñun dañuy def carrière dëgg la maanaam yàkkamtiwuñu dara li ñuy def daa am nun koy defee te nañ koy defee dañ koy teg ci yoon dëgg la tey mënoo ñu nekk ci public bi nag kenn ku nekk di dëmul di wane sa bopp dëgg la waaye bu ñu wéetee kenn ku ne xam sa baay dëgg la bu ma gëmoon nga takk samay bët bu nit ne bërit ma xam fi ma ko fekk barki Serigne Salim maanaam da ngay sentir moom li muy def ci suuf nga koy dëgg la xam nga fecckat yow miy tëggkat bi doo ko jiitu dëgg la da ngay bàyyi mu jiitu nga topp ci ginnaaw sëkkatal ko waaw bu mu teg nga fekk ji ko dëgg la ba mu daanu mais yéen tëggkat yi yow tëggkat bi fecckat jaaxul la mais feccekatu léegi ak bu njëkk la année yi passé ak léegi danse bi dafa am différence wala amul différence parce que man bu njëkk da nga daan gis ku sol grand bu ni bëreet wala Si. caaya ni bëreet yow miy tëgg sax sa xol day seet si ndax da nga koy mën a tëggal mais léegi da ngay gis ku sol baa boo xam ne daanaka moo yaram bi ba ci góor ñi ak jigéen ñi ne bëreet daanaka sax léegi góor ñi dañuy ñëw ci tafu jigéen ñi di sànneeku ba ci kaw te fecc góor yàlla dafa am ci li ma dégg ak fecc jigéen léegi différence boobu lan la góor yàlla bi ak jigéen bi seen différence de danse lan la waaw xam nga ci bërit bi la rek bërëb bi bu ñu lalee première lal bi rek waaw ci ngay xamee ne lii am na différence ku lal ku lal waaw ku lal it di nga laal waaw ku lal di nga laal te it fecc lépp oom la oom da ngay oom dëgg la góor yàlla dëgg buy fecc day oom day oom maanaam doo lal ca kaw mel ni jigéen day saan da ngay oom na bëreet ñoo xam ne yow mi da ngaa mën a fecc mais mais ñun ñiy tëgg nag xàmmee nañ ñi mën a fecc ak ñi mënta fecc ñi mënta fecc comme ni fecckat yi xàmmee ñi mën a tëgg ak ñi mënta tëgg dëgg la noonu lañ ko xàmmee waaw mais ñun moom daanaka dañoo judd ci ngéwél yaru ci màggi toll ni ñu toll naa jëleen ñi biram asandey ba ku ma ci jox programme da la tëgg nga géré ko dëgg la bu ñu nekkee sama ginnaaw daanaka xàmmeetuñu janj ak joor aar bi ñuy demee ak fi ñu koy teg ci nga xam ne ñii kat dañoo maîtriser li ñuy def parce que mënoo di tëgg na doo ñaq da ngay ñaq mënoo tëgg chaque instant nga fomp jël mouchoir niitu Na- bala ngaa ñëw puudaru na- yaakaar ne na- yaa ci ne tekki non rek. da laa fay boo ñëwee da ngay summee ko tëgg ba ñaq tooy xëpp man samay vidéo ku ko seetaan nga wala nga xool samay image waaw su may tëgg damay ñaq tooy xëpp waaw parce que dama koy jox akam Dëgg la. yow mi ma koy defal li ma lay defal mayuma la ko da ngaa yëkkati sa xaalis fay ma Dëgg la. kon su ma ñëwee dama ci daj coono yu metti dëgg la waaye li am solo nag mooy liggéey dëgg la góorgóorlu tey ñaan yàlla mu barkeel barkeel dëgg bañ la di tontu waxi noonu ndax day tax a tardé dëgg la kuy buzz ak kuy carrière bokkuñu dëgg la ñu dañuy wut carrière dañuy ne ci li ñu war a ne dëgg la yàlla kum nammul ñu xam la kenn du la xam kenn du la xam waaye l'essentiel li nga war a def Dëgg def la. ko teg ko ci yoon ba ku ko seetaan xam ne yow mi kat yaa ngi bégal ñi nga war a bégal Dëgg la. te li ngay def teg nga ko ci yoon dëgg la loolu moom solo ñu ñëw internet bi dégg ngeen ko dégg ngeen ko adduna bi yéen a ngi dégg yéen a ngi dégg as li mu wax leer na bu la fayee ngir jëmmi yàlla ji defal li nga xamante ne nii dan laa fay ñaqal te boo ñaqee rek jariñu ci boo ñaqee da ngay jariñu buñ la fayee ñaqal mais ñu fay la nga toog ba 4 heures du matin ñëw yor kireen di saaf te fii ñëppay naan kireen ñëppay jënd mouchoir bu 100 francs lépp a yomb fii Sénégal ma gis la ngay tëggal ay fecckat chaque daanaka lu bëri chaque jour nga leen di tëggal ba daanaka sax bi ñu mujjee kii fekk naa leen ngay tëggal ay danseurs ay danseuses danseurs yaa ngi fa danseuses yaa ngi fa Ci. loolu nu mu demee affinité boobu waaye ñooñu samay nit lañ nag waaw ñooñu mooy Tour Lundi Tour Lundi. waa Sele Lëmbal Sele Lëmbal. waa Kaja Diop jiite ko ñoom day xadi moom Maguette koy Seck daa day lëmbal waa day lëmbal lépp moo lay tax def foofu dañu neex ñoom Maguette Seck ñoom day xadi xam nga waaw ñoom xadi Bambara dëgg la ñoom kii nu mu tudd Fatou Sarr Ndeye Yirim ñoom ñëpp a ngi ci biir mais tour boobu boo koy tëgg yow doo am problème parce que Nabou Leye. boo koy tëgg doo am problème parce que ñi ngi koy tëggal su ma juumul ñoom ñëpp a mën a fecc ñoom ñëpp a mën a fecc te man ak ñoom dañoo yàgg nekkul Tour rek lañ daje ñoo Dëgg la. bokkoon saal waaw ci lay ananas wëlbati ko bokkaat saal ci yëlli cuun waaw man dinaa ñëw foofu dinaa Waaw. ñëw foofu kon ñoom dañoo xamante man ak ñoom dëgg la ñuy samay jigéen nag baax lool lu ñu am na aas waaw mais lan moo tax lay ananas après lay ananas après yëlli lay ananas da leen di fay wala fayu leen wala da leen di dig tournée demoo leen wala da leen a yóbbu tournée ngeen dem ñëwaat fayu leen loolu mooy problème bi waaw man nag xam nga man moom Baye Fall laa waaw dëgg la man du ci lay ananas laa njëkk a tukkee wala yéen waaw
waaw man tukki naa te ànduma ak groupe. dëgg la dem naa Paris ñëwaat. dëgg la dem naa fi Dubaï ñëwaat. dëgg la tukki naa fi dem Italie ñëwaat. dëgg la te ànduma ak ay groupe quoi. dëgg la mais dem voyage bi seen groupe famille bi yéen a dem wala yow kese. non man rek maa demoon. ah yow kese mais am na ci yoo xam ne ànd naa ak sama gars yi. sa gars yi ñu dem ñëwaat. dem ñëwaat. waaw dégg ngeen ko gars yi affaire bi di tukki dem toog. affaire bi fii la. non fii la. fii ngay toog root li ngay root dem yóbbul ko gars yi déposé leen ko ñëwaat liggéeyaat leen. laay su ma bëggoon toog Europe damay dem toog. dëgg la man mii Barke Serigne Saliou damay dem di toog wax ak yow mais nii liggéey bi fii la ne. fii la ne. liggéey bi fii la ne. waaw ñoom xam nañ ne liggéey bi fii la ne. fii la ne moo tax il faut nga jël say responsabilité toog def sa Liggéey. aar fii. waaw waaw Europe ba neex na waaye fii tamit dara daaxu ko. fii gën a neex. laa ananas ne woon naa fa di liggéey. waaw. xam nga sama wërsëg moo fa jeex. dëgg la ma arrêté foofu. léegi ñu gis la nga dem ci yelli Mhm. mais yelli dalaa décroché. waaw maanaam di la jox di la fay contrat wala boo fekkee da ngeen di liggéey noonu ensemble. waa yéeli moom maa ngi koy nuyu. waaw suma père la suma lépp la. père ku mën a fecc la. vraiment daf ma woo sentir ma woo ma ñu ànd di liggéey. waaw. muy sama père lu ñu am ñu partagé. waaw vraiment te dara ñaawul. parce que yéen da ngeen a neex a sentir. waaw. internet bi ñoom danoo neex a sentir parce que li ñuy tëgg daa neex. lu waay gàtt dégg nag di nga dégg junjun yi nekk fii ci Sine. lu waay gàtt dégg ko. waaw parce que lu neex boo ko déggee di nga xam ne lii dafa neex. dëgg la ñoom nag li ñuy def dafa neex. kenn jayu leen dañ koo jàng maîtriser ko gars yi ñu dem jàngi bagage yi. loolay dëgg jàngi du ñàkk fay la. laay doguma la xam nga ambiance bi waaw neex na trop. dëgg la macha allah te loo gis rek benn période la. benn période la waaw. mais nag nga taxaw gars yi jàpp sabar yi nga yaani moom. yaani moom. tàggu mbaar mu set. wax nga dugg faru jar ardine def ceebu jën. baara mais ba loolu dëju. loolu gisatu mais nit na bërit nga lal dàq ko normal ñu xam ne da ngaa mën a tëgg. waaw ah mais mais faaw nag gars yi jàngi loolu de. problème bi mooy man. waaw gisatuma bu ñu topp gér yi ci gisatuma- ambiance bi rek de. gisatuma Ardine gisatuma Farou Jar gisatuma Yegaab gisatuma Baara Mbay bu jaar yoon. léegi dañuy tëgg rek noonu. waaw xam nga gars yi nag mën nañoo wax nii rek damay lii damay laa waaw. maatee lii maatee laa nangam ful bi topp leen xam nga mais nag gars yi bu ñu demee ba ca biir buñ ko seggaatee ñu xam ne ah affaire yi Cin am bokkul na- cafin de. am na différence. cin bokkul cafin. dëgg la mais single bi. single bi yow taasu bi maanaam da nga koo jàng wala da nga dalaa dab. waaw man nag macha allah yàlla damaa suturaal waaw laa jànguma musuma dem toog ban école dëgg la mais lépp loo dégg ma di ko taasu maa ko moom dëgg la amul benn mbindeef bu ma sa taxaw na ma taasul li wala defal lii yaa ko kéré lépp maa ko créé dëgg la ba ci morceau bu bees bi morceau bu bees bi. morceau bu bees bi lu muy wax. ambiance ah ambiance kese. ambiance maa ne man maa toog liggéey ko maag sama rakk yi parce que lépp lu may def man lépp fii laa koy liggéey Fii fii studio bi waaw dëgg la John Max muy sama mag di sama xarit dëgg la fii laay liggéey lépp dëgg la. moo tax ma ne mais ambiance bi. ambiance bi lan la loo ciy wax ambiance bi. non ambiance bi li may ci wax méttiwul man dama ne mais dama la mës a dégg nga ni femme bi dalaa toppee Colobane waaw ba Géejawaay moom loo ko def ba topp la femme. waaw man dama ne man dama cee bokkul am da ngeen maa fàtte Waaw. ku doon ambiance demal nga toog asa ngi ñëw yaa ngi wu rakkit da daas wu rakkit da sat as géwël fi réew mi toll yaa war a yëngal di yëngal gone di yëngal mag ñi yaa war a yëngal ma yëngalal ma ne xale bu jigéen mën a sañ seta neexiree waaw Colobane la ma toppi ba Géejawaay man looloo ma laaj ma saay gaay ma ne ko tukki nañ ànd ak mbedd mbaay fecce kees kaay benn dëkk kenn du fa lekk kaay nanu yërëm jigéen te fonk ko bañ ka di fonk sunu manqué ca kër gëlënda loolu lu ma leer mag yow ku gën a bandi asi yaa gën a bandi waaye mag yow ku gën a bandi yaa gën a xale bi ambiance la bëgg a def nii la koy defee gi tabra sakit bu rabra takit taas genn takit waaye yëg na ambiance nga bëgg a def nii nga koy defee booy kikir gi papa muy sama nday ambiance laay yaa fi man doxal ambiance tey ñu bëggal xale yi ni ko defee nii la booy dolli ma mu leer yëgsil du fee na fii la booy yëgsil ku ñam fii doo faale fële ñu bëggee mu yaay ñu bëggee xoolal su ma la bëggal sa xol di neex yaa ma moom wala maa la moom tey ku la bëggati bëgg ko asal ay bëggante la mais lii ku ko dégg. internet bi lii ku ko dégg xam ni ñii di ko liggéey. ñoo bokk ndey ak baay. dëgg la ñoo bokk papa ñoo bokk yaay ñoo bokk mag. mais dëgg la sa am na sa mag bu ma dégg muy tudd Baye Zal. kooku lan la kooku daanaka dégg naa ñuy wax ci moom ay affaires yu yéeme. xam naa ni nag du ma ci sori. mais man du ma ci sori te it doo ci sori xam naa bu ma ci soree. dina am ne noo mel. mais man damaa bëgg après sooy def yeneen sooy defaat yeneen programme booy tëgg mën ma indi caméra yi ñu topp la su ko defee ñu xam ni kii
lii muy wax mi ngi ci loxo yi te lii muy wax mi ngi ci ay loxo si ay fereeram dama bëgg internet bi ngeen di xam parce que li tax may ñëw ci banlieue bi di luqati gars yi xam naa bu baax banlieue bi ndax fii laa juddoo fii laa yoroo ñi mën xam naa leen comédiens yi xam naa leen ñi mënul xam naa leen bëlefemaan yi xam naa leen ambiance kat yi xam naa leen kenn duma ci nax ndax lu ne laa root nit déj toog te bërigo bu def du yëngatu as nag def ni déj bërigo di nuyu waat adduna bi di nuyu Sénégal gépp di nuyu waa Gounass gii ñu ne di nuyu Guédiawaye Pikine Parcelles di nuyu waa États-Unis sama jigéen boobu nekk fa di nabu nga xam ne daa baax di nuyu Ardo l'international di nuyu ñëpp di nuyu famille As di nuyu seen yaay seen papa di nuyu ñëpp donc di tàggatoo di leen ñaanal fan wu gudd di ñaan ñi feebar ci corona bi yàlla nañu wér corona bi bu fekkoon ñaana ko fi jëlee jóge na fi mais moom ñaan daa mënut ci ñoom dara xaw ma nag gars yi ñooy def ay prétexte nag xaw ma mais dañoo war a wax dëgg ñun sénégalais yi ñu xam ban boor loon féete feebar bu mu tiital nit feebar yu gën a garaaw ak fi te nit ñi tiitunu mais feebar boo xamante ne ni genre tissuoli la rek ñun ku ne di naaw di arrêté affaire yi ñun fayoo leen nu ñun dañuy liggéey bàyyi leen ñu doxal bàyyi artistes yi ñu joué As léegi yow daal defal sa mot de la fin nga nuyoo daanaka nag heure bi xoj nanu émission bi bëgguma muy gudd damaa bëgg ñuy ñam rek après ma lay topp mot de la fin waa xam nga laay maa ngi lay sant bu baax di la gërëm dëgg la di ñaanal yàlla suñu borom yokk si wér defal la tawféex barke Mouhamed di gërëm sama rakk yi nag aw ma la dul ñoom dëgg la jëleel juróom naay Assane Ndeye Ba waaw seen Cheikh Diop ñii samay rakk lañ dëgg la bëgg ma loolu nag lu ma nekk ñu nekk ci di sonn ci man torop dëgg la boo ma laalee laal leen déggoo li ma la wax man kay fu ma la gis naa leen man ñii su ma àndut ak ñoom ànduma kenn dëgg man la ñii rek la am waaw ñoom man rek la ñam waaw ñii samay rakk lañ dañuy sonn ci man bu baax dëgg la di daj ay coono dëgg la lu ma nekk ñu nekk ci jàppale ma dëgg kon la yàlla leen yàlla taxaw yàlla yàlla suturaal dëgg la samay rakk ngeen samay xarit ngeen dëgg la waaw may gërëm bu baax sama papa di gërëm àdduna bi yëpp dëgg di la ñaan Covid bi suñu borom jëlee ko fi ci kàttanu yàlla di leen defal tawféex ak taysiir ci barki yonent bi dëgg la di ñaan sëñ Abdou Karim Mbacke mu yàgg fi te ànd ak gër balay si amiin amuñu lu dul yow dëgg la waaw di ñaan sëñ Baara Mbacke suñu borom yàggal ko fi dëgg la waaw kontaan naa ci Sénégal gépp di leen wax nag nan xaar clip bu bees bi waaw te am na leneen lu ma liggéey lu dàq ambiance bi di ndax léegi loolu nag maa ngi ci Baara Mbay boo xam ne bis bu ñëwee fii moom yée loolu du moromu lii loolu boo ko dégloo fàttali da ngay bàyyi ba Covid bi jeex nga soog a génne loolu boo ko dégloo fàttali ah barki yëpp yàlla Muhammad boo ko dégloo fàttali léegi roofal ma ko ci biir rek après da moo koy envoyé waaw léegi man dégg ngeen ko nee na lii ñëw moo dàq léegi du te bu moromu leen lii ko waxee war ngeen ko gëm te ambiance bi li ma dégg nii si bu continuer ban boole ci liñ ci war a boole laa ilaha illallah yéen daal déglu leen ko asa ngi nii ñuy jox beneen numéro ñu leen di jox beneen numéro incha allah ak beneen artiste maa ngi ci banlieue bi génn guma maa ngi géejawaay lépp a ngi fi feccang fi wayang fi taasoong fi tëggang fi mais nag comédien yi nga xam ne dañuy dem di yatti ji ay sabar nan mu may te jàngin tëgg Jul anta brom ya tu xaalis gàccem ga des nangul yaama Masamba jul anta bum yetu xaalis